asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokk jigéen ñi maa ngi lay nuyu di leen ziara di leen wax ne tey moom yéen a ma tax a jóg li ngeen gis nii nag du dara lu dut ay mbir yoo xam ne yéen a ma ko doon laaj wala boog ñu bëri si ay jigéen di ma woo ndax amoo loo xam ne mën naa yokk suñu fees wala seen ay kanam daal bëgg mu xumb yu demee noonu bëgg am ni ngeen ko bëggee xëy na nag yàlla mooy bind yàlla nag mooy bind ndeysaan waaye nag bi mu bindee ba pare dafa am ñu bindee nii am ñu bindee ne waaye yàlla itam mooy joxe ay xam-xamam moo tax problème boo gisee am na solution ñu am ni ñuy woo nag dañu ko doon yàlla dogal ñu defoon si ay gëstu am si luñ ci xam si wàllu ay mbir yoo xam ne tey jii nii bu fekkee ne da nga bëgg tey développer moo xam say fes wala say hanche wala say sein si côté boobu incha allah am nañ si benn produit bu am solo boo xam ne liggéey nañ ko si test ko gis ne lii kat lu am njëriñ la lu baax la te bëgg nañ képp ku si jëflantee rek yàlla nag mooy mottali nag waaw waaye nag essayé nañ ko gis ne lii vraiment jégg na dayoo si li muy def su ko nit soxlaa te amul benn effet secondaire ndaxte man lépp lu may gëstu moo xam sax si wàllu góor ñi sax su ma leen jox dara lépp lu may xam ne lii nii day def effet secondaire bàyyi si nit ki ay jeexital duma ko bëgg di ko indiwal di ko joxe kon nag képp koo xam ne bëgg nga si am si produit yi muy lu wér nag mooy loo xamante ni tey ñu nekk bitim réew ñu nekk fii fu mu mënti doon nit ñi xam nañ ko te am na ñu ma si jot kii mais bu ma demee ba si kanam ba gis ne lii kat baax na te am naa si nag ñu ma si témoigner ma ne nag xaaral ma jéem a fexe na moo koy jéem a partager ak yéen wan leen ko mu ngi noonu te sama numéro ngi noonu ku ko soxla ku ko ittiwoo yéen jigéen ñi nga xam ne tey bëgg ngeen a bëggal seen jëkkër yi wala tam gis ngeen ne seen jëkkër yi tam parce que loolu tam day bokk si sëy loolu tam sëy la bokk am noo mel am jëmm ju la yàlla may am noo mel waaw kon nag mi ngi noonu tey lii laa leen waxoon ne naa leen ko présenté rek bu ko defee képp ku ko yittewoo képp ku ko soxla mi ngi fi ñu fexe ni ñuy defee ba ngeen mën si am comme ni ma leen ko faral di waxee rek ñun ñu ngi fi daal pour dimbalante ak yéen si lu neex yàlla kon nag mi ngi noonu ki ko soxla rek incha allah mën nañu contacter ñu seet nañ si dimbalante incha allah kon ñu yem foofu asalaamaaleykum ba suba jàmm incha allah.